Kingpin Challenge. Real on the beat. Hamel. Assalamualaikum akhlu class xamna ni namone ngeen mo duma may 24 heures ci ay pic you know king baba bu len la jol sen papa do dara len jaga bay li nak moy tonku wéri di laaj len koy jaga mbay ñaari jank yoy ki di yoot kenen ki di taal yokku dole tek ci dunk bu xees kokoy kay ta sal wa lu tax bu len gay di clash rek na len gor ci gene bon arrête de faire genre pourtant ils sont mignons ko ñom ay de sen nan mëna xifu waxu ñu classe sante ñoo bokku cruise ay talibé bay la ñu jël len gembi yobbu ko gam kawlak man nak je m'en fous ci rafel juddu ku deug no tuddu ku sagé king sagé nga sa papa sama bar ci kawlak gene neegu ko duggal sa neegu ma ndax bo duggé sa neegu ma sa papa ña fay tassé affaire yoy di def fé sama affaire bandi yoy di def èffê xol di lay kay fétché ku ci dugg mana mana soppi la ca buru bara sen papa la dañu dul ñom duñu dara kuma jégué kuma ñëmé dag na so nuru nara bi nga télé fé du buru xañ mu na bin len bisab bisaf jonkin fu law bené inda len ma bin bin melé le bi le dafa bari nañu dox ñu dajé fu ñu dajé té ñu né hey dañu muju télé fu ñu télé té fu ma télé sen bisu dajé kët li moy ñaabu ñanku ciak ciak man xalé duma yap saku mak mak ñew melé yap ray la ray nak so amé loy jang jay ko wa fak dul ala sen kamaro yi fu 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 dul boy yaangi ñaanal boy fu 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 yo man na tu man man bu man kamaro yi barki yalla yéro ko mom tas ngeen yaakaaru gem bi tas yaakaaru boy am ngeen ay million nak waye ci view la yam ñu ñew ma na tu ok ne ne bu ko dugal sa neegu ma ndax bo dugé sa neegu ma sa papa ña fay tassé affaire yoy dé def effet sama affaire ou bandi yoy dé def effet xol ni lañ koy fétché da ngay bay sa ñaari tank dox ñu tassé affaire yoy dé def effet sama affaire ou bandi yoy dé def effet xol ni lañ koy